xool leen mbëggeel gi nu baay bi jox ni mu réye ba nu mën a tudd doomi yàlla te moom lanu moo tax àddina si xamunu ndaxte xamu ko woon moom itam. samay soppe léegi doomi yàlla lanu te li nu nara nekki feeñagul waaye xam nanu ne bis bu almasi bi feeñee dinanu nuroog moom ndaxte dinanu ko gis na mu mel. te képp ku am yaakaar jooju ci moom dinga sellal sa bopp ni mu selle moom. ku def bàkkaar jàdd nga yoon ndaxte bàkkaar mooy jàdd yoon. te xam ngeen ni Yeesu Kirist feeñ na ngir dindi bàkkaar yi te moom amul benn bàkkaar. képp ku sax ci moom doo sax ci bàkkaar. kuy def bàkkaar gisuloo ko te xamuloo ko. samay doom bu leen kenn nax. kuy def lu jub ku jub nga ni Kirist jube moom ci boppam. kuy def bàkkaar ci seytaane nga bokk ndax seytaane ca njaalbéen ga ba tey day bàkkaar. te doomu yàlla ji ñëw na ngir nasaxal jëfi seytaane. ku juddu ci yàlla doo def bàkkaar ndax yàlla sol na la jikkoom te doo mën a sax ci bàkkaar ndax juddu nga ci yàlla. lii mooy ràññaale doomu yàlla ak doomu seytaane. képp ku dul def lu jub bokkoo ci yàlla. naka noonu itam ku soppul sa mbokk bokkoo ci yàlla. ndaxte xabaar bi ngeen déggoon te ndoorte la mooy lii: nanu bëggante te bañ a mel ni kayin mi bokkoon ci ibliis ba rey rakkam. lu tax mu rey ko nag? ndaxte ay jëfam dañoo bon te yu rakkam jub. mbokk yi, bu leen àddina si bañee bu leen ci jaaxle. mbëggeel gi nu bëgg sunuy mbokk moo nuy xamal ne jóge nanu ci dee tàbbi ci dund. ku bëggul sa mbokk yaa ngi ci dee ba tey. képp ku bañ sa mbokk reykat nga te xam ngeen ni ku rey nit amuloo dund gu dul jeex. ci lii la nuy xame luy mbëggeel: Kirist joxe na bakkanam ngir nun te nun itam war na noo joxe sunu bakkan ngir sunuy mbokk. waaye ku am alalu àddina te gis sa mbokk nekk ci soxla nga dumooyu ko, nan la mbëggeelu yàlla dëkke ci yow? samay doom, bu nu bëggante ci wax mbaa ci làmmiñ rekk, waaye ci jëf ak ci dëgg. ci loolu lañu xame ni nu ngi ci dëgg. te waxtu wu sunu xol di xeex ak nun dinanu ko dalal ci kanamam ndaxte yàlla ëpp sunu xol te xam na lépp. samay soppe, bu nu sunu xol daanul kon mën nanoo jege yàlla ak kóolute te lépp lu ñu koy ñaan dinanu ko jot ci moom ndaxte nu ngi sàmm ay ndigalam di def lu ko neex. ndigalam mooy lii: nu gëm turu doomam Yeesu Kirist tey bëggante ni mu nu ko digale. kuy sàmm ndigalu yàlla dinga sax ci moom mu dëkk ci yow te xel mi mu nu jox moo nuy xamal ne dëkk na ci nun.